وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان الحمد لله البصير بالعباد ثم السلامان على باب الرشاد فوز جميع صالحين القر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد فللعلي أفضي أموري وقدو ضاق فؤادي لأجل ذنبي بفضلك اغفر لي ذنوبي ربي أصلح أموري كلها وزدني xilmal walil seen YouTube bi di Fodas TV ba tey ci liggéey bi rek ñu ngi taxaw ak fii waa waañ bi ci jiital sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo jiite woon waañ bi si ñoo ngi lay nuyu di la siyaare soxna si di sant yàlla bu baax di sant sëñ Tuubaa bu baax a baax ci tawfeex di ñoo ngi nuyu waa daara ji ñëpp di la nuyu yow it di la dalal bismillah. waaw ñu leen di laaj ki nga xam ne mooy liggéeyu waañ bi rek naka la doon demee ak naka ngeen doon doxalee yaa ngi ko ñu ànd. waaw liggéey bi de wax dëgg yàlla daanaka maanaam bari na bariwul daal ndax ñu ngi ko bokkaloon ñëpp maanaam daanaka ci waa fondation Daara Serigne Abibu lañ mooy ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara ji maanaam ba jóge fi ak ñi nga xam ne maanaam ñoo fi desandi ñu def wenn say nga xam ne ñoo bokk liggéey bi bi ñëwee loolu lépp ñun ñoo ko ànd ak ñoom maanaam moo xam ne ñoom daal ñoo féetu woon wàññ wi ànd ak ñun liggéey bi waaw ñun nag lañ ci jiital waaye góor ñi jigéen ñi ñëpp ñi nga xam ne ñoo jaaroon ci daara jigéen ñi ba bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom ñëpp daal ñoo ànd bokk liggéey bi ba jamono ji. ok ngeen àndoon ko nag mbokk yi nekk ci fondation bi ak ñu fi jotoon a jaar ci daara ji ku ne xam ne nag liggéeyu waañ moom yombul xaw na métti ndax personnel bi ngeen soxla woon ngeen mën a am quantité bi ngeen bëgg a toog ndax mbooloo mi fi nekkoon méngoo na ak li ngeen waroon toog wala amoon ngeen ci ay jafe-jafe ci côté boobu. waaw déedéet loolu de yaakaar naa amuñ ci jafe-jafe ndax yaakaar naa liñ soxla woon ci nombre de personnes yi nga xam ne moom lañ soxla woon ngir ci liggéey bi wax dëgg yàlla ci wàllu soxna yi ak ci wàllu góor ñi nga xam ne ñoo ne ci daara yi góor ñi ak soxna yi yaakaar naa am nañ ci lim boo xam ne daal la ñu bëggoon wax dëgg yàlla taxaw nañ ko war a taxawoo am na ci ñoo xam ne ñoo féetu woon wàllu raxas bi sax ñoo nekk ne di raxas ba léegi waaw biñ paree daanaka daal lépp daal tawfeex la ndax biñ paree ak daara suñu soñ bu tamit bokk nañ ci liggéey bi daara suñu soñ bu Mbàkke ndax ñoom it dañ daan am seen bis boo xam ne dañ ko daan def duñ ko yëgal ñu see dem di ca taxaw ñun it bis bi saa su ñëwee ñoom it dañuy ñëw taxaw ci wax dëgg yàlla moom mbooloo mi sant nañ ci bu baax daal liggéey bi daal soxewu macha allah liggéey bi rafet na te jaar na yoon kon maanaam bu ñu déggee di ngeen waxee rek am ngeen ci ñu leen doon jàppale bu baax a baax ba liggéey bi li ngeen ci bëggoon yëpp am ngeen ko ci. mais tamit gis nañ ne tamit añ yi macha allah doy na yekk nañ ko en temps lan moo nekkoon secret ba nga xam ne liggéey bi métti woon na mais yombalal ngeen ko ba nga xam ne liñ soxla woon yëpp am nañ ko en temps. waaw secret bi de moom du dara lu dul maanaam booloo rek maanaam nekk wenn say tey diglu ndigal. ndax mbooloo moom fu mu am te ndigal amu fa la nga bëgg a liggéey doo ko mën a liggéey waaye nag bu fekkee ne maanaam dañoo jiital kenn ba noppi topp ca kenn ku nekk di jëf ndigal la bala ngaa def dara wala bala ngaa laal dara nga laaj ndigal ban jox la ko yaakaar naa loolu day tax liggéey ba day gën a doon tawfeex waaw wax dëgg yàlla. macha allah kàddu yi am na solo lool lan ngay dénkaat ñi nga xam ne ñoom nga ko àndaloon membre yi nekkoon ci cuisine bi loolu leen di dénkaat rek pour bu ëllëgee nga mën leen kaa dolli bu baax a baax taxawaay. waaw loolu day mooy gën a góorgóorlu rek te xam ne nit ki moom lu mu jëf rek loolu la ko suñu borom di fay waaw nit ki moom lu mu jëf rek loolu la ko yàlla fay ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne daara ji moom seen daara la ndax ñu ci bëree bëri fi lañ jaar ba mokkal
am na ñoo xam ne fi lañ jàngi xam-xam ndax leen daara ji defal mënuñu koo fay daanaka bis yu mel nii rek lañ mën a am ci occasion pour di ci liggéey bi ñu ciy liggéey tamit seen bopp rek kenn ku nekk la nga jëf rek loolu la yàlla fay wax dëgg yàlla jàpp nañ ci génne nañ ci seen alal ak ci seen doole lépp daal kenn ku nekk jaayante yu bëree bëri daal kenn ku nekk nga def ci sa yitte xam ne bis bi sa bisa loolu tax mu doxee nii daal tawfeex ji yaatu lool waaw. loolu neex laa jëm jërëjëf